jumaa ji demaguma nag waaw demaguma waaw xam naa dinaa dem moom waaye demaguma de non loolu mënul ñàkk faaw ma dem. nan nga gisee aussi taxawaayu Aziz Ndiaye taxawaay bu am solo ndax xam nga dañuy faral man damay wax ni Tivaouane dafa yàgg soxla ñu mel ni Abdou Aziz Aly Ndiaye Tivaouane dafa yàgg soxla ñu mel ni Bàcc Baye Abdou Aziz Diop Tivaouane dafa yàgg soxla ñu mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu ñoom ñi dañoo doonu taalibe gi ñu doon muy Aziz Ndiaye Ablaye Ndiaye Ngalgu Bàcc Diop ak ñeneen ñu xamul dañoo doonu taalibe gi ñu doon te bu ñu nekkee ci ëtt bi ëttu Alaaji Maalik di jëf lu toll ni li ñuy jëf alal daa sax ci xola juróomi dërëm yoo xamante ni yaa ko ñàkk mu leew la waaye koo ko yéenewul doog ko may donc bu ñu dee jëf yu toll nii ñuy jëf mënuñu dul ñaanal leen ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm ñaanal leen ñoom ñëpp yàlla sagal leen ñaanal leen mboolem lu ñuy def ci ëttu Alaaji Maalik bu ñu defee ren junni bu déwénee yàlla nañu am juróomi junni yu ñu def ndax te am nañ ci yaakaar macha allah Aly Mandione lu yàgg Sen TV fidèle ci Sen TV loolu waxaat la sa waxaat nañ naan du bari wax mais parfois boo toogee ñuy woowee Sen TV kër dof yi nan ngay sant mais yooyu moom xam nga ku nekk ak en fait sa appréhension bi ngay am mais Sen TV ku ne xam na ni doo wax télé ci Sénégal te doo tudd Sen TV loolu mënul nekk ku nekk nag am nga sañ-sañ ak droit wu wax ni fii nii laa ko gisee mais Sénégal moom taxawaayu Sen TV bi fi président Macky Sall nekkee dañu wax naan dafa contre président Macky Sall parce que dafa àndoon ak askan wi du dëgg donc bi régime bu bees bi ñëwee li ngay wax nii ci la génn donc day prouver rek pour man ne Sen TV à chaque fois mu ngi ci côté askan bi donc ba bon ku ci nekk nag ak ni nga koy gisee mais l'essentiel moom mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey ci Sénégal ak ni mu toll nous sommes 17 millions xaw ma 18 millions de Sénégalais doo te bokk na ci télé yi fi mu jee juddu doo wax télé te doo ko tudd liggéey bu am solo baa tax waaw doy na sant sa séparation ak Cheikh Sarr sénégalais yu bari dañuy wax ni yow dafa xaw a wàññee sa côté animation lan ngay tontu tamit loolu yaa seytaane di ko wax rek seytaane ngeen nee naa leen ngeen ñu wax waxi gàmbu gi te ngeen génn ci yi ngeen nekk génn leen ci yi ngeen ne génn leen ci ngeen non loolu li ñuy wax ànd moom chaque jour taxaliko day am moo xam ñu taxalikoo ci àdduna wala ñu taxalikoo kii dee bàyyi kenn ki yàlla na yéex mais loo xamante nii la mënul ñàkk ci àdduna man mën naa xëy jóge fa du dëgg comme ni fa Cheikh Sarr jóge de même que keneen mën na xëy jóge fa loolu moom yëfu yàlla la rek mais comme cité bi ngeen amoon ba tey dañu la waaw ba tey dañu te yow yaa am gis nga xam ne da ngeen bëgg ay wax yaa am gis-gis boobu mais sénégalais yi mais Zik FM moom mi ngi fi mu nekkoon c'est la radio leader c'est clair. macha allah loolu rek ah waaw sénégalais yi bu ñu yónnee doo tontu sénégalais tontu naa leen ma ne Zik FM mu ngi fi mu nekkoon. c'est non xasuma leen c'est la radio leader. et ça c'est clair. macha allah kon daal mën nañ xaar Aly ma ne moom du génn Sen TV. waxuma ko de mais li ma mën a wax mooy ñi fa jugee dañu am problème dem yéen lu ngeen bëggee ma génn Sen TV. dañuy laajte rek de. non man loolu jaaxal na ma trop lan moo tax ngeen bëgg ma dem. laaj question la rek de. ñi fa jugee dañoo am problème dem. te ñaawowuñu ak ña fa nekk ñaawowuñu ak borom kër gi. parce que ànd bee waroon jeex jaar foofu. man maa ngi sant yàlla aw ma fa problème maa ngi liggéey ñu ngi may fay weer je suis bien là-bas macha allah waaw. ñaaw amu fa wala ñaaw kenn ñaawowu fa. je te jure kenn ñaawowu fa. kenn ñaawowu fa. sénégalais waxuñu loolu. lu sénégalais wax. non man wax ma lu sénégalais wax man ragaluma boo ma waxee lu sénégalais wax li ma ci xam dinaa ko wax. en fait sénégalais yi ñu ngi wax naan yéen kër dof yi. ñu ci bëri ñoo xam ne amoon nañ crédibilité. jugee nañ foofu te li leen di tuddee kër dof yi nit ñaa ngi wéy di abonné ba atteindre ngeen les 1 million d'abonnés. ñuy xalaat ni sax ku ci mel ni Aly Mandione loolu dina ko déranger ba mu quitter Sen TV. déedéet yow man mënumaa tere yow nga am gis-gis bu la neex ci man. waaye man xam naa sama bopp doy na yow. mënuma laa tere ñu ñëpp ay sénégalais lañ nga am gis-gis bu la neex ci man wala nga am gis-gis bu la neex ci Sen TV mais ñi nekk biir Sen TV ñoom kenn ku ci nekk xam nga sa bopp kenn ku ci nekk xam nga sa yitte kenn ku ci nekk xam nga sa mission. et c'est l'essentiel. waaw. aussi génn àdduna ki nga xam ne mooy Momy Dany yàlla na ko yàlla yërëm dañu wax ni dafa wàññi lu bari biir Sen TV. waaw Momy c'est normal parce qu'en fait taxawaay bu am solo la fa amoon taxawaay bu am solo boo xamante ne nii taxawaayu manager la woon.
donc donte ñi mu fi bàyyi ñi ngi def seen kem kattan liggéey baa ngi ñi ngi liggéey macha allah amuñu problème mu salaire comme amaguñu ko yàlla bu ñu ko am comme yenn groupe de presse yu bari ni ñu ko amee ñun non man balaa may ñëw gàmmu Tiwaawan fay nañ ma te xam naa defe naa tam fay nañ ñu bari wala fay nañ ñëpp donc loolu doy na sant yàlla donc mooy wane ni loolu mooy wane ni kër gi mi ngi ci yoonam mu ngi dox du dëgg parce que defe naa ni yàlla bu ñu am karang-karang yooyu mais bon ñi ngi sant yàlla daal waaw. macha allah nan nga gisee aussi immigration clandestine. waaw xam nga nag immigration clandestine xam nga nag phénomène la boo xam ne bu naqaree expliquer wala justifier parce qu'en fait nekkoo ci seen place ñoom jugé wuñu kenn mais toujours li ñuy wax moom mooy phénomène la boo xamante ni dafa metti ñii dem xamoo lu leen animé ba ñu dem parce que kii dem mu leer ko ni mën naa dellu si comme mën naa bañ a dellu si kooku li ko animé lu war a fort la war a nekk li ñuy wax rek mooy juste que li ñu yàgg a wax bi fi président Macky Sall nekkee li ñuy wax tey régime bu bees bi nekk fi mooy nañu fexe ba xale yi am ci lu ñu jàpp ci réew mi nañu fexe ba xale yi am ci lu ñu jàpp ci réew mi donc am ci lu ñu jàpp loo xamante ni kenn ku ci nekk ñoom ñëpp teraanga la ñuy wuti koo ci wax mun la sama yaay dafa sonn koo ci wax mun la sama papa dafa sonn koo ci wax mun la dama bëgg a dimbali sama yaay dama bëgg a dimbali kii dama bëgg a dimbali kii donc ndimbal boobu ñuy wuti bu ñu ko amee fii dinañ fi toog muy benn deuxièmement moom mooy c'est-à-dire suñu rapport yi ñu am ak yeneen dëkk yi ni ñu fexee ba faciliter yeneen dëkk yi ñoom ñu ñëw Sénégal quand ils veulent dañ fiy ñëw di fa investir chaque jour nga romb fi entreprise boo xamante ni étranger moom moo ko moom du dëgg dañ ko koy yombal donc ñoom tamit nañu waxtaan ak yeneen dëkk yi ba ñun bu ñu bëggee tukki ñi bëgg a tukki toog bu mënee yomb moo gën comme ñu am parce que am na ñoo xam tukki rek moo leen yitteel am na ñoo xam dañuy am fii seen i yëf jaay ko pour dem tukki kooku tukki la bëgg mais entre réew ak réew dañ koy waxtaane rek waaw nan nga gisee aussi insécurité bi agression yi ñëpp tiit amul kenn koo xamante ni ñun ñëpp dañuy liggéey guddi muy man muy yéen yenn saa yi ñu liggéey ñun ñëpp wàcc xaaju guddi wàcc 3 heures du matin wàcc 4 heures du matin yaay dawalal sa bopp sa oto yaay ñibbi du dëgg ñi ci yor moto yaay dawal sa moto yaay ñibbi donc li ñuy ñaan gouvernement bu bees bi moom mooy ñu yokku sécurité bi dëkk insécurité baaxu fa day daaneel koomu dëkk bi man bu ma nekkee par exemple ci supposons sama entreprise privée boo xam ne maa ko moom ma war a liggéey ba 20 heures insécurité day tax parfois ma wàcc 17 heures wala 18 heures pour daw gaaw ñibbi sama kër 2 heures ou 3 heures de temps yi may perte am na leen loo xamante ne lenteur lay indi donc li ñu leen di dagaan moom mooy nañu fexe ba yokku sécurité bi ci Sénégal te itam ki nga xamante ne dafa jëf par exemple bërki démb li ñu gis ñun def vidéo bi nga xam ne kooku ñu ngi ko topp di nangu saak bi defoon xaalis bi ñooñu bu ñu leen jàppee peine bi dafa war a diis mais bu oyofee dañ koy defaat donc du coup am na yoo xamante ni daal loolu daal la ñuy dagaan daal waaw ñu yokk sécurité bi man nag kaw Aziz dañ koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana xamoon nañu ko comme ñëpp suñu xarit la woon comme ñëpp mais li ñuy wax moom mooy xamuñu ci lu bari li ci sénégalais yëpp di dégg grand public bi di ko ci dégg loolu lañ ci xam mais lu ci mënti am moom mooy dañuy ñaan yàlla li ñuy wax ñëpp di ko wax que justice soit faite affaire yi leer ku nekk xam foo féete donc li des nag ki nga xamante ni ñi nga xam ne ñooy aji dem yi yàlla xaar leen